tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal di gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy do rek préfet bu Mbour bi nga xamante ne rek daal dinay dëggal na nag lii di mbëkk mi nag daal dinay wàññeeku wala sax jeex na tàkk ca diwaan bu Mbour depuis 5 novembre kii di préfet bu département bu Mbour Ouest nag di woy ci turu Amadou Diop ginnaaw réunion bi nga xamante ne rek doon na ko amal ci xeex bi nga xamante ne ñu ngi koy xeex nag lii di mbëkk mi te ñu jotoon na organiser nag li nga xamante ne rek moom mooy installé ab comité bi nga xamante ne rek 3 octobre lañ ko installé woon nag ki ko installé woon di jëwriñ ñu dénk karange piit réew mi ci boobu leen rencontre nag daat nay fësal ni ki alxames que ne nag jamono ji amatul benn départ boo xamante ne rek nemmeeku nañ ko mu ñeel nag mbëkk mi rawatina nag lii di immigration régulière bi nga xamante ne rek tàmm nañ di ko gis ca diwaan bu Mbour depuis juróomi fan ci weeru novembre ba nëga ni mu nekk nouvelle boo xamante ne rek nouvelle bu neex la laataamu ci yokk na nag nañu bàyyi xel bu baax a baax ci bépp gaal boo xamante ne rek da ngay jéem a dem nag ñu fexe rek ba daal di lay teg loxo depuis gaal gi mu tojee ca diwaanu Mbour ba nëga ni rek waax yi nag nemmeekoo nañ ca ñàkk voyage maanaam daal amatul benn départ boo xamante ne rek dina am ca boobule bërëb daal di lay xam ne nag lu toll ci 150 doomu aadama yu doon jéem a dem nag wutali diwaan bu bitim réew daat nañ leen teg loxo foofa ca diwaan bu Mbour ci diggante octobre jàpp novembre 2024 bi lee ba tey ci wàllum xibaar nag bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne rek njiital FONGIP di Dame Mbodj daal dina koy yëkkati ci coow li nga xamante ne rek moo ne kur ci réseaux sociaux yi kii di Dame Mbodj nekk directeur général bu FONGIP gestionnaire bu stade Abdoulaye Wade nag daal dinay lànk ba tëdd ci suuf nag nee na duñu luye stade bi tey duñu luye stade bi ëllëg ci combat bi nga xamante ne moom moo fas yéene am ci diggante nag kii di Balla Gaye 2 ak Siteu te kii di Aziz Ndiaye njiital Albourakh Ivan fas yéene ko tëgg nee na nag stade bi duñu ko luye tey duñu ko luye ëllëg maanaam lii di stade Abdoulaye Wade nag pare wuñ benn yoon rek pour luye ko ndaxte nag ñaareel bu combat amee rek dañ fay nemmeeku ay yàqu-yàqu te yàq-yàq yooyu nag xaalis bi nga xamante ne moom lañ leen di fay nag mënu ko defaraat di kaddu yi nga xamante ne Dame Mbodj daal dina koy yëkkati moom ci jëmmi boppam rek daal dinay wax njëriñ bi nga xamante ne rek moom moo daal di bootu nag ci boobule stade ngir ñu mën ko protéger bu baax waaye pare nañ rek pour jox ko suñu gaynde yi ginnaaw match bi nga xamante ne rek namm nañu ko amal ni ki mars ne na nag duñu jël benn yoon risque rek di joxe boobu les stade ña fay amalee nag ab lamb bu ñu fàttali leen rek ki nga xamante ne rek moom mooy Dame Mbodj daal dinay wax ne nag mbër yi am nañ seen stade bopp ca diwaan bu Pikine Technopole boo xamante ne rek am na ci 20 000 places nañu dem foofu di kaddu kii di Dame Mbodj. ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy wax rek ci Pastef kii di Guy Marius Sagna nag daal dina yëkkati ay kàddu yu dëgg nag daal di koy wax kii di Fadilou Keita ginnaaw bu ñu ko dalalee ci émission ndekki li ca Sud FM moom Guy Marius Sagna nag daal dinay wax ci kàddu yi nga xamante ne rek Fadilou Keita daal di war na koy yëkkati bu ñu sukkandikoo rek ci député 15e législature bi nag daal dinay jël kàddu rek nee na nag kii di Ousmane Sonko mi nekk seen président parti daal dinay indi ay leeral ci situation bi ci mbir mu nu mel nag kii di Fadilou Keita rek mënoon na noppi ndax Ousmane Sonko lam ca waroon a wax yëpp daal dina koy wax daal dinay indi ay leeral kon nag Fadilou Keita jarul woon benn yoon rek muy def ab intervention gis na ne rek xol dëgg la daal di waxee te def na erreur ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko nag jot na ko yëkkati boo ko dégloo rek nga xam ne yooyu les kaddu am na cohérence am na loo xamante ne rek mën na justifier nag la mu daal di wax bu fekkee ne rek dafa def gis ne rek kaddu yu Ousmane Sonko wax nag daal dinay des ci mbir mu nu mel ko noonu dinañ doon xamle carrément que ne kii di Ousmane Sonko dafa daal di jum waaye nag amul lenn loo xamante ne rek Ousmane Sonko daal dina koy wax nag mu war ca critiquer di kaddu kii di Guy Marius Sagna ba tey nag ci wàllum xibaar ba ñu jógee foofu dañuy daal di desandi rek ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di Macron daal di woon na koy def ginnaaw buñ fi nam jëlee armée française bi nag kii di Amadou Ba nekk député nag daal dinay naqalu rek tekkaarat bi nga xamante ne opposition bi daal dinañ ko ciy def mu mel ni rek ñoom ñooñu ay complice lañ ci jamono bi nga xamante ne rek jeexal nañ fi base militaire français yi kii di Amadou Ba dafa daal di gis ne rek tekkaar bi nga xamante ne ñi faree ci kujjee gi daal dinañu koy def daal mel na ni daal ay xarum yafal sax moo leen daal di tane ndaxte nag ñoom daal seen wax du bëri ci lenn lu dul ne rek Ousmane Sonko moo commencé wax ñu daal di cay wax di kaddu kii di
Amadou Ba bu Pastef moom nag la mu daal di xam ne rek mooy bi ñu jeexalee base militaire française yi nag noppi gi nga xamante ne opposition bi daal dina ko ciy def daal nekk na ak noppi goo xamante ne rek ñoom ñooñu nag bu fekkoon ne Ousmane Sonko moom moo daal di def communiqué ku nekk ngi gën rek di ca wax waaye nag kaddu yi nga xamante ne rek Macron daal dina koy wax ginnaaw bu mu waxee ne rek réewu Afrique yi dañoo fàtte wax merci. laaj bi samp nag moo dina nag teewaayu militaire français yi nag lan la garantie rek ci réewu Afrique yi di nekk laaj bi nga xamante ne daal dina koy samp moom ci jëme boppam rek la mu daal di xam ne moo di dafay wax ak ñi nga xamante ne daal à chaque fois ci commentaire wala ci réaction énergétique bu président Pastef di Ousmane Sonko la ñuy xaar rek ngir mën a wéyal seen débat ne na nag laaj bi mu leen di laajaat rek mooy lu tax rek ñu daal di noppi ci kaddu yi nga xamante ne rek Macron daal dina koy wax laata muy souhaité rek jumaa mubarak moom honorable député Amadou Ba bokk ci parti Pastef. ba tey nag ci wàllum xibaar ba ñu jógee foofu dañuy daal di wax rek ci kàddu yi nga xamante ne Omar Sow daal dina koy yëkkati ne na daal ma ngay ñaanal rek nguur gu yees gi ñu daal di lajj ci seen programme lajj nag ci seen vision di kàddu kii di Omar Sow mi fi nekkoon ancien ministre conseiller ci nguuru ko président de la république di Macky Sall jege woon lool ex premier ministre bi di Amadou Ba moom nag jamono ji mel na ni daal jaarawul taal benn yoon ak ñi faree ci nguur gi gannaaw kàddu yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati ci Sénégal 7 daal di jur coow lu rëy nag ci biir réew mi ci boobule émission kii di Omar Sow dafa daal di xam ne ñi ko doon seetaan nag que ne daal bu sañoon daal ñi nekk ci nguur gi daal di nërmeelu ndaxte nag yéenewul leen benn réussite moom ci jëmee boppam daal opposant la te dafay def yëfu opposition ne na daal nguur gi yees gi lajj rek la leen daal di yéene lu tax mu wax lool ne na nag bu ñu lajjee rek ñoom ñooñu dinañ mën a yéegaat ci kaw donkaasi gi looloo tax mu yéene leen lii di ab lajji ba tey ci déclaration nag mu mel ni rek kii di Omar Sow dafa daal di mere lool nguur gi nga xamante ne rek defaguñu at ci bopp nguur gi waaye nag nëbbul benn yoon rek nekk ci biir xolam bi ginnaaw nag bi mu waxee ne moom si jëmi boppam daal ma ngay ñaanal nguur gi yes gi rek ñu daal di nërmeelu daal di am li nga xamante ne rek moom mooy ab lajj nee na opposant dëgg rek dafay daal di opposé wu ba xëy dee te nag li nga xamante ne daal moom la daal di bëgg wala sax lu mu gis ne nag demul kër ci biir réew mi dina wax ngir askan wi bàyyi ci xel bu baax a baax di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Omar Sow daal dina koy yëkkati ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci wàllum làmb kii di Tafa Gueye nag ma ngay daal di dankaafu bu baax Gris Bordeaux laata combat bi dox ci diggante mag Zarko kii di Gris Bordeaux nag ñu jëbëri rek ña ngay wax rek mu def attention bu baax niki dimanche yemoo fukki fan ak ñaar ci weeru janvier ci atum 2024 bi mbër mi nga xamante ne rek fas na yéene jàpp Carlo ak Zarko nag mu nekk nag xeex wala combat boo xamante ne rek ñu ci bëri ñu ngi ko doon xaar kii di Moustapha Gueye nag daal dinay def déclaration ginnaaw ay fan rek dox ci combat bi fas yéene am ci diggante Gris Bordeaux ak Zarko kii di Moustapha Gueye ne na daal kii di Gris Bordeaux nag bu xoolee ba Zarko daane ko nag nañu xam ne rek dinañu ko génnee arène bi définitivement di kaddu kii di Moustapha Gueye waaye nag kaddu yu ne mel na ni rek kii di Gris Bordeaux la mu daal di gis nag mooy match wala combat boobu nag doon na combat boo xamante ne rek combat bu am solo la combat boo xamante ne dafa daal di bokk ci carrière am waaye doon na tamit ab combat boo xamante ne rek moom ci jëmi boppam rek fas yéene da cee sauver honneur am looloo waral nag mu joxe rendez-vous niki dimanche moom fukki fan ak ñaar ci weeru janvier bi ci atum 2024 ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di wax ci Soumboulou Bathily mi nga xamante ne rek daal di day indi ay leeral ci li tax mu jógee ko ci série bii di Bété Bété ci saison 1 bi ginnaaw bu ñu ko dalalee ca Walf nag laaj ak tontu doxoon ci diggante moo Kadar Gàcc moom nag nee na deuxième série saison bi ñu dippee Bété Bété nga xamante ne sénégalais yu bari koy bàyyi xel moom actrice bi nag nee na daal nañu ko daal di organiser ci wàllum production ak série bi nga xamante ne série boppam la di laalaake du mën a wéyal nag répétition yi looloo waral nag moom si jëmmi boppam rek mënta bokkaat ci saison 2 bi mu nekk déclaration yoo xamante ne rek suñu nattangooy kawteef ñoom ñoo ko daal di fësal ginnaaw nag ba ay fansam yi ko doon bàyyi xel bu baax nag bëggoon mu daal di continuer boobu les séries ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di wax rek ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne daal dinay am nag ca diwaan bu Sonacos la ñu daal di cambriolé ay defkatu ñaawteef nag ñoom ñoo fa dugg rek daal di koy cambriolé bu ñu sukkandikoo ci directeur général ba boobu le siège nekk ci direction générale bu
Sonacos nekk ci xolu Ndakaaru nag la ñu daal di cambriolé ci ab guddi. mbir mu nu mel nag nekk mbir mu doy waar ndaxte nag boobulee cambriolage amul lenn loo xamante ne rek nemmeeku nañ ko fa mu daal di yàqu bu ñu sukkandikoo nag ci Libération mi joxe boobulee xibaar. ñoom sàcc yooyu nag portable la ñu daal di yóbbu ak ñaari ordinateur yoo xamante ne ay ordinateur portable la. jamono ji nag laaj bi samp rek moo di ne ndax ñooñu dañoo daal di cambriolé ngir ut xibaar waaye ak lépp lum ci mënti doon nag directeur général ba daal dinay fas yéene porter plainte ngeen ñu teg loxo ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo def boobule ñaawteef danañ nag jëf yi daal duñu ko bàyyi noonu mu sedd bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangooy Seneweb jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar jaa ngeen jëf.